wax ne à maître Ciré Clédor Ayib Daffé ak kii di huissier bi parce que am na ñoo xamante ni donc maître Ciré Clédor am na ku muy jokkalanteel ñàkkul ne dafa bëgg a def déclaration donc mën naa wiir si beneen côté bi. D'accord. waaw maître nee na 18h30 au cabinet pour faire une déclaration loolu mooy kàddu yi nga xamante ni maître Ciré Clédor lii daal na koy wax. Donc 18h30 au cabinet pour faire une déclaration. On va attendre El Malick Ndiaye bu Pastef aussi ñëw na moom moo rek daal di taxaw noonu ak ki nga xamante ni moom moo di mandataire bu Ousmane Sonko bi El Malick Ndiaye sol xaptaan bu gris takk maskam takk casquette am bu noir daal di si teg ay verre ay lunettes am yor téléphone portable am si loxom ak ay caabi otom jël ñaari loxo yi teg ko si ndigg bi. Donc mel ni ku jaaxle moom El Malick Ndiaye bu Pastef donc mandataire bi aussi jàkkaarloo ak moom rek donc ñaari loxo El Malick Ndiaye daal na koy rek teg si ndigg bi mel ni ku am njàqare parce que ñàkkul ne laaj na ab renseignement ana lan moo waral lan moo tax ba tey mënagu leen dugg El Malick Ndiaye mu ngi waxtaan ak mandataire bi donte nag am na ñoo xamante ni ñu ngi dugg si biir DGE di génn mais daal mandataire bi mënagul dugg avocat bi aussi mënagul dugg huissier bi mënagul dugg à l'instant 17h26 El Malick Ndiaye nekk chargé de communication waaye bokk ci bureau exécutif national bu parti bi di Pastef moom tamit daanaka mu ngi door a agsi fii ci douane direction générale des élections ñu daal di xaar ba tey ndax dinañ leen a bàyyi ñu dugg ou pas mais jàpp leen ne moom maître Ciré Clédor lii daal nay wax ne 18h30 pour faire une déclaration maanaam bu 18h30 jotee moom maître Ciré Clédor daal nay wax ne dina rek daal di amal ab déclaration maanaam ndajem taskatu xibaar bi donc El Malick Ndiaye mu ngi taxaw noonu rek daal di déglu donc taxaw rek ngir mën a xaar en tout cas ba tey communication bi nga xamante ni moom Ayib Daffé mandataire bu Ousmane Sonko bi mu ngi ko rek daal di ba tey continuer di jokkalante donc huissier bi mu ngi jokkalante donc ba tey moom tamit mandataire bu Ousmane Sonko bi aussi jàppale ne jël na rek daal di téléphone am bi teg ko si noppam bi di jëkkoo ba tey en tout cas xamuñu nag yëf yi fan lay rek daal di mujjee mais jàppale ne maître Ciré Clédor finalement moom mujj naa dem parce que jéem naa dugg ba sonn malheureusement mënul dugg si biir DGE parce que essayé na grande porte bi foofu nag mu dëgër si moom ndax policiers yi aussi dañoo taxaw rek ne rek du fi rek daal di jaar beneen petite porte bi ba mu jot wane ay identifiant am soit pièce am la génne bi mu ko rek daal di génne tamit gis nañ ne jotuñu ko rek daal di bàyyi mu dugg si biir direction générale des élections am na benn waay boo xamante ni moom daanaka tamit dafa ñàkkul ne am na soxla si biir mu ngi noonu taxaw si biir di jokkalante ak ñi nga xamante ni moom mooy donc takk der yi nga xamante ni ñoom ñu ngi taxaw ba tey rek si biir pour mën a empêcher kii di mandataire bu Ousmane Sonko bi di Mouhamed Ayib Daffé ngir mu mën a rek daal di dugg si biir donc si jamono jooju El Malick am na lu muy wax donc mu ngi noonu di am lu muy wax noonu ba joxañ beneen côté bi donc ñu xaar rek ba xam ndax yëf yi fan lay mujjee ndax dañuy mujjee ñibbi benn yoon ou pas donc mandataire bi mu ngay déplacé wu si beneen côté bi moom ak El Malick Ndiaye ak beneen waay joo xamante ni ànd nañ ak moom donc ñoom ñett ñoonu ñu ngi taxaw rek di xool solution bi nga xamante ne dinañ ko uttu mais jàppale ne c'est pas facile pour ñoom ñett ñu daal di leen bàyyi pour ñu rek daal di dugg si biir direction générale des élections comme ni ngeen ko gisee waxtu wi nga xamante ni tout à l'heure yéen a ngi doon gis image yi kii di nag avocat bu Ousmane Sonko bi di maître Ciré Clédor jot na rek daal di xatraayu ngir mën a dugg si biir donte nag téye nañ ko téye ko ba tax na mënul dugg si biir si noonu nag la ñëwee si taskatu xibaar yi rek mu daal di ñuy wax 18h30 pour faire une déclaration donc ñu xool beneen côté bi ndax dafa am yeneen ay leaders yoo xamante ni
ndax dañoo tàmbalee ñëw fii si douane direction générale des élections huissier bi nag rek daal di continuer di communiquer moom nag boobu ba léegi nag mu ngi communiquer ba tey yor nag ay documents si loxoom di waxtaan donc policiers yi aussi taxaw rek seen porte ñoom tamit rek 3 éléments yi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw si petite porte bi ñoom tamit taxaw àcc seen garde donc reetaanuñ ñoom tamit ñu àcc seen garde rek comme ni ngeen gisee noonu image yi donc ñàngal moom tamit donc policier bi croiser les bras donc beneen policier bi aussi donc mattu na donc comme ni ngeen ko gisee noonu si image yi mu ngi communiquer si beneen côté bi noonu ngeen di wane noonu comme ni ngeen ko rek daal di gisee jamono ji nga xamante ni ñu ngi xaar en tout cas ana yëfi fan naka lay mujjee fii si douane tax dinañ bàyyi mandataire bi mu dugg ou pas jàppale ne ñu ngi xaarandi bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di information bi nga xamante ne moom moo war a tukkee si li nga xam général des élections donc du ñàkk na aussi donc ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo di donc ñi nga xamante ne aussi ñoom mandataire bi ba si El Malick Ndiaye moom tamit daanaka teew rek pour mën a xool yëf yi fan rek lay rek daal di mujjee mais jàpp leen ne mbokk yi waxtu wi nag ñu ngi ànd ak yéen en direct fii bi duggagul si biir ba tey bi mu ñëwee nag 15h ba léegi daanaka 17h32 minutes moo jotaguñu ko autorisé mu dugg si biir DGE bi donc yëf yi nag fan lay rek mujjee en tout cas mu nekk ay mbir yoo xamante ni mën ngeen a joxe aussi si commentaire yi ndaka ngeen ko gisee waaye tamit en tout cas lépp lu fi nar a tukkee El Malick Ndiaye moom mu ngi jege si donc ma teel ma ji dama dafa wax ma wax leen pour ngeen ñëw foofu. d'accord maître mooy def déclaration loolu mooy kàddu yi El Malick Ndiaye wax. donc El Malick Ndiaye moom daanaka dafay rek daal di 30 daal dinañu fas yéene ànd ak yéen pour dem si déclaration bu maître Ciré Clédor xam naa bu leen bouger maître parce que aussi dinañ leen ko toppal en direct ngir mën a xam déclaration maître Ciré Clédor lan la fa nar a rek daal di tukkee foofee si biir voilà mu ngi noonu ba tey. mandataire bi Ayib Daffé mu ngi taxaw si buntu DGE bi ba tey rek taxaw di xaar ndax dinañ ko autoriser ou pas jàpp leen ne en tout cas ba tey mënagunoo dugg en tout cas ba tey ñu ngi taxaw rek ñoom ñaar huissier beeg ki nga xamante ni moom moo di mandataire bu Ousmane Sonko bi donc ñu ngi xaarandi bu baax a baax en tout cas ba xam. ndax dinañ leen bàyyi ñu dugg si biir ou pas mais jàppale ne waxtu wi nag ba tey ñu ngi xaar si biir donc fi mu ne nii Ayib Daffé mu ngi daal di yor téléphone portable am di def ab donc di manipuler en tout cas di xaar voilà yéen a ngi ñuy bàyyi xel en tout cas waxtu wi en direct bu ñu leen fàttali ko aussi démb si suba gi jotoon nañ fee teew moom Ayib Daffé ginnaaw ba mu jot rek daal di ñëwee. bi mu ne tegee tànkam fii si douane DGE dugg na ba génn waaye nag jot na daal di wax ne dafa jotagutoon ab yëgale maanaam jotagutoon notification bi war a tax ñu
notification bi war a tax rek ngir ñu bàyyi ko mu ñëw jël si lii di ab fiche de parrainage am donc donte notification la doon wax moo nekkoon motif bi ndax aussi tey dafa jotul mu notification ba tax mënaguñ ko autoriser ou pas jàppale ne aussi loolu yëpp dinañ ci rek daal di fas yéene dikk ak kii di mandataire bu Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom tamit depuis ba mu fi ñëwee ba léegi nii mën nañu wax ne jotaguñ ko rek daal di bàyyi mu dugg si biir ba niki noonee aussi la fi ay jàppante jotoon am si diggante nag maître Ciré Clédor nekk avocat bu Ousmane Sonko bi moom tamit daanaka bi mu ñëwee rek dafa bëggoon dugg si biir DGE bay jota nag am ay communication yi nga xamante ni mu ngi ko doon amal si biir mais nag loolu tax na ba tey jotuñ ko rek daal di taxul ñu bàyyi ko mu dugg si biir DGE bi donte nag mu ngi doon wax ne nañ ko bàyyi parce que dañu war a rek daal di ñëw pour retirer ay fiche de parrainage ñoom nag di mooy suma jumul 4 fois ñu fi rek daal di ñëw lii waral nag ñëw Ayib Daffé tey jii tamit xam ngeen ne dafay ñëwaat